loolu la war a fekk dafa war a jël xol bi yëpp kon ñoom ñaar nañu seet naka nañ lañu war a toogee ndax alal dafa am luñ ci tuddee daruriya ak loo ci xam ne moom nekkul daruriya doomu aadama bi rek lay soog am na li daruriya mooy li nga xam ne mënu la ñàkk nit seen ñuy dund ci àdduna am na loo xam ne mënu koo ñàkk te su ko amul war na ci moom li ne ci boppam sant na ko mu jóg wuti ko waaye am na koo xam ne bu ko amee la mu am bu ci yemee li ci def moom moo ko mën a ci bànneexu boppam bu ko neexee mu sàkku bu ko neexee mu dañ ko sàkku l'islam daal sant ko ci dara léegi nag dañuy seet waxuñu xaaj bi njëkk bi nga xam ne mënu la ñàkk waaye xaaj bi nga xam ne mën na ñàkk mën na am ci doomu aadama bi nekk ndax nit ñi dañoo wuute ay wërsëg daan ko waxtaanee suñu borom noppi na ci wërsëg daan wax ban xeet la gannaaw alal noonu la saxee ci xol da ngeen fàttaliku ne Ibrahima nabiyullah alayhi salaatu wasalaam yonent la boo xam ne amoon na doom joo xam ne werante ne ñi naan Isxaaq la ñi naan Ismaïla la bëggoon na ko bëgg koo xam ne saxoon na ci xolam ndax li mu xamoon ne doomam ji yonent la doon itam xamoon na ko ne itam ci saalixoon yi la bokk su doy waar la bëgg ji mu ko bëgg moo nekk nag ci xolam te fekk bëgg ji mu bëgg yàlla ak gëm ji mu ko gëm nekk ci xolam suñu borom nag dafa fiir bëggul la bokk ak xol dara bëggul moo bokk ak dara xol dafa bëgg moom rek moom ko suñu borom gannaaw Ibrahima yonent la suñu borom digal ko ne ko na nga rey sa doom bi ndax di ko seetlu loolu lan la mooy li ñuy wax sacrifice xam nga nu ñu ko mën a waxee ci wolof tadhiya léegi mooy nga seet li nga gën a bëgg nga di ko tàggoog moom ak meloo tàggoog mu mën a doon ngir leneen lu tax leneen loola foo loolu dafa wane ne kon léegi gën a bëgg masalan tey su fekkee ne da ngaa bëgg a àgg fee ngir di fa seet ndàmbal alal waaye ci diggante bi am na fi ndàmbal alal loo xam ne boo ko yàqul doo mën a àgg te lekk nga dal di toog almet ko teg ci bi wala nga toj ko ngir bëgg a àgg te lekk kon dafa wane ne lële moo la gën a léegi itam lépp li nga bëgg boo ko dee yàq wala nga di ko rey wala ngay tàggoog moom ngir bëgg leneen loola nay muy yàlla dafa wane ne yàlla moo la gën a lii loolu moo tax Ibrahima ñu sant ko mu rey doom jël Ismaïla daañu jàng ci téere yi ne yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ne woon ne raaytu Abdurahman ibn Awf yadxulu jannata habwan Abdurahman ibn Awf ci saxaabi yoone yi la bokkoon ñu àndoon ak yonente bi sallallahu alayhi wa sallam yonente bi ne gis naa ko muy raam di dugg àjjana bi ñu seetee loolu lu ko waral Abdurahman ibn Awf dafa nekkoon nit si bari alal lool ba mu bari alal waxoon naa ne ci xol la sax iman itam ci xol la sax Abdurahman ibn Awf bokk na ci fukk ñi yonente bi sallallahu alayhi wa sallam wax ne ñii seen àjjana wóor na ma ñu xamal na leen ko ne leen da ngeen dem àjjana dañu bari waayu alal bi nag di xëccoo ngëm ji ñuy xëccoo xol bi ñaar bu ñuy xëccoo ci ëpp doole mooy wat waaye bu fekkee ëpp na ko doole loolu dana ko wat bu gaaw dana ko diri bu gaaw bu fekkee nag tuuti na ko ëpp doole dana ko diri bu yéex mën naa mel ne raam loolu moo tax iman moo nag ci xolu Abdurahman ibn Awf iman ja bànneexu ngëm ji moo nag bànneexu alal ja moo tax ngëm ji di ko wat jëmee ko àjjana waaye alal ji déndoo bi ñu koy déndoo moom tax na mu yéex ba mel ne kuy raam bi nga xam ne nag alayhi salaatu wasalaam wax na loolu le Abdurahman ibn Awf dégg ko dafa dal di fekk ngoon dafa jot jur goo xam ne dafa fees Madina fees mbedd yëpp di ñëw ñu laaj fu ko moom mu ne Abdurahman ibn Awf bi nga xam ne dégg na wax yonente boobu alayhi salaatu wasalaam mu dal di joxe loolu lépp si yoonu yàlla kon bu ñu seetee mbirum asaka moom tax di wax dama bëgg a wax rek ne lu metti la ci doomu aadama ñu yëkkati alalam di ko def fenn loolu bu fekkee ne ñu ngi koy def seen ndigalal yàlla tax lii dafa xam li tax mu di ko def la muy jëriñ ak li mu koy dikkal ëllëg xam buur bi ko digal da koy def dana woyof si moom te dana woyof si xolam rawatina boo xam ne xam na yoon bi ñu ko ci dig mu toll mu xam itam mbugal li nga xam ne moom lañ ko dig ci mu ñàkk ko def mu toll suñu borom nee na ci alquran والذين يكنزون الذهب والفضة ولا ينفقونها في سبيل الله فبشرهم بعذاب أليم ويوم يحمى عليها في نار جهنم فتقوى بها جباههم وجنوبهم وظهورهم هذا ما كنزتم لأنفسكم فذوقوا ما كنتم تكنزون suñu borom ne nag daañu nga xam ne dañuy dajale wurus ak xaalis wala alal ju mu mënti doon te duñ ci def dara ci yoonu yàlla bu keroogee dañ koy ruyal ba mu tàng dañ koy tàngal bu mu tàng nekk ay bolde ñu di leen ko ñaas ci géej ci ay lépp ak di leen ko ñaas ci seen gannaaw naan leen mot leen ko lii mooy li ngeen dajale woon seen nay ci yàlla suñu borom ne lan tanaalul birra hattaa tunfiqu mimmaa tuhibbuuna wa maa tunfiqu min shay'in fa inna Allaaha bihi aliim du ngeen am li gën seetu leen li leen gën a seen xol ngeen def ko ci yoonu yàlla kon asaka fii vache bi moo di xaaj boo xam ne ci li ci gën a bari fukkeel lay doon da ngay wàññi juróom-ñeent nga moom ko fukkeel bi nga génne ko muy xàq yàlla nga jox ko jaam boo xam ne dafa lott dimbalee ko loolu di itam ci zahir siyaasa maanaam politique boo xam ne l'islam daf ko jëfe ndax ñaare bari na boo xamee ne nit ci bari leen ci amul dara dana di am mbañal bu dox seen diggante ndax day gis ne moom seetaan na ko loolu dana ko bokk na ci yi koy dindi
kon am na njëriñ loo xam ne ci waaxe njëriñ baatin bi moo ko gën a bari bu fekkoonte ne itam asaka dañoo continuer di wax ay mbiram ak baaxam ak ñu ci nekk yëpp itam dana yàgg waxoon naa ne ponk yu bari lan war a waxtaane ci lislaam gannaaw asaka xam ngeen ne itam xaj bokk na ci ponk ci lislaam xaj nag sart nañ ci ne nit ci la ko mën képp koo xam ne bàyyi na julli bu fekkoon ne jaay ci lislaam a taxaw dañuy lay taxawal ne la yow lu la tey julli benn nga ne man de xam naa ne julli war na waaye damaa julliwul am na lu nga wax ak lu la mën a tax a julli rek nga wax ko wala nga ne man de julli dama fasul ne war na julli daal warul bu fekk su njëkk si nga xam ne dafa ne julli nangu naa ne am na waaye man julli wuma ndax nangam da nga koy taxawal ne ko léegi yow waxtu wii bu waxtu wii yéey ba nga xam ne léegi boo fi kabaroon boo mën a àggale benn rakkaate waxtu wii rek ñu daal lay rey buñ la reyee nag dañ la jàpp ne jullit ndax nangu nga ne julli war na daañu la sang lañ doon dañ lay rey ne comme yëkkal bu ñu rey kenn du la jullee kenn du la sàng kenn du la yóbbu ko bàmmeel jullit la te bàmmeel kenn du ko jógalal dañ koy maasale mais xaj bu ñu leen suñ ko fii wala fas man aj nag asaka ku ko bañ ci doole dañu yebal ay nguuru lislaam bi day yebal ay gendarme bu ñu ñëwee daal di dugg sa kër par force daj bi buntu ya seet sa alal wàññi ko nam toll la ca war a génn ñu génne ko aj nag ku ko bàyyi dañu wan saratal xaj bi sallahu hasbuhu dañ koy bàyyi yàlla ndax dafa am ay sart moom te sart mënuñu koo xam mën na nekk loo xam ne day doon diggante jaam bi ak boromam waaye aj buñ ko seetee ñi sellal ware woon si yi nu wet yëpp noonu la ware si xaj te bi nga xamee ne am na ci alal bi ko lew ak wér gi yaram gu mat boo xam ne war naa tax mu di aju mu xam ne yàlla teg na ko foofu mu fas yéenee te santaane bi yàlla boobu mu taxawee ko na mu waree buy jot am na lu mu war a fas ndax fas ne lu yàllaa ko digle dafa war ci baatam te bu ko deful itam bu deewee te yàlla xam ne mën na ko dana ko laaj mu fas loolu te mu xam ne it mu ngi jëf joo xam ne du am xatar la ndax bés bu jafe la du metti la te du bari ay sikk la du bari njëriñ la nag waaye mën na koo def ba noppi te xamul daañu ko nangu wala duñ ko nangu loolu la ñu ko tiital buy dem ñu nu ànd ak si yoon bi bu ñu di seet seen i awra bu ñu di seet lu ñaaw li nga xam ne bu gisee di leen ko waxal bu ñu di seet suñu yàqoot waaye lu mu xam si labiré ci luy baaxal moo xam ci zahir la wala ci baatin na leen ko wax bu demee itam na fas yéenee matal fonkee ak lépp lu ci nekk na nga xam ne noonu la ko yàlla santaane mu defee ko ni bu ko defee bu matalee bu ñibbi si itam méttiit ndax jëf na jëf bu rëy yoo xam ne xamul lu ci yàlla def bu dikkee buñ fas ne moo gën kenn ku demuloon wala ku demoon na fekk mu gën a sax foroxal boppam gën a wàcce boppam gën a xam ne ngëneel yàllaa ko moom te ko soob la koy jox hadis bi wax ne ñaar fukki fan ak juróom-ñaar ab hadis la waaye yeneen hadis ñi ngi fa déglu nii ma la koy tartibal soo dee ci imaamu Tabaraani ak ñu wax ne marfoo la hadisu Abu Hurayra sallallahu alayhi wa sallam nee na laylatul xadri na ngeen ko dàkk ci fukki guddeeg juróom-ñaar wala fukki guddeeg juróom-ñeent wala ñaar fukk ak benn wala ñaar fukk ak ñett wala ñaar fukk ak juróom wala ñaar fukk ak juróom-ñaar wala ñaar fukk ak juróom-ñeent sax laylatul xadri na ko doon xam mën nañu doon laylatul xadri tey weer wi fee suba jot ñu war lépp ay hadis la yoo xam ne sallallahu alayhi wa sallam moo ko wax niñ ci Tabaraani la preuve bala may continuer foofu xare Badar ci Bandar lañ ko defoon xam nga dañ la ñëw fukki guddeeg juróom-ñeent mais fukki guddeeg juróom-ñaar fukki fan ak juróom-ñaar mooy li gën a lëng na ci lañ defoon xare Badar ak moom laylatul xadri bi ñu tombee xare Badar kon xanaa xam nga ak moomu kon fukki guddeeg juróom-ñaar moo nekkoon laylatul xadri kon date bii nga xam ne moom lañu yore di ko def laylatul xadri amul dara lu ko gën a wér te xam nga lan moo ciy miracle seetlu ko bu baax li ma lay wax date yooyu yëpp guddi gum mën a doon guddi alxames lay doon suba di aju téeméeri at mat na ko bañ commencé appliquer léegi mos na ñëw mooy guddi aju xanaa loolu miracle la date buñ la ci wax rek bu ñëwee ba ngay dal ci guddi aju ma alxames ci guddi lay doon tey li ci gën a doy waar toujours day tóor noonu la ko xasida boobu wax day tóor du nekk mukk it ñi guddi boo xam ne day yem toujours day tóor faaw ñett juróom-ñaar juróom-ñeent dat yooyu ci lay toog kon liñ julli ci ginnaaw koor xam ngeen ne dafa bittar ñu ko
koor jaar na ci ñetti étape ñetti changement li ki nga xam ne julli jaar na ci ñetti étape ñetti changement ñetti étape yi julli jaar xam ngeen ne sallallahu alayhi wa sallam bi muy gàddaay Màkka di ñëw Madina boobu xam ngeen ne julli kon julli tukki ak julli teew ñoo bokkoon ay rakk ñaari rakk lañ daan julli ñaari rakk lañ daan julli mu daan nekk julli teew ak julli tukki waaye bi nga xamee ne sallallahu alayhi wa sallam suñ borom jox na ko ndigal loolu sax ci tàmbali la waaye bu ngeen seetloo sallallahu alayhi wa sallam bi mu jógee Màkka ñëw Madina julli na fukki weer ak juróom-ñaar yoo xam ne jubluwul Màkka jubluwul ci Kaaba bi dañ koo jox ndigal muy jublu Baytul Maqdis ba siif yi commencé kontaan ci julli di lool dal naa ñi koy baax nañ ndax ñun ñoo bokk xibla waaye bi ma nee fukki weer ak juróom-ñaar nag suñ borom xat naraa taqalluba wajhika fi samaay fala nuwalliyannaka qiblatan tardaahaa daal di ko fa walli wajhaka shatral masjidil haraam wa haysumaa kuntum fawallu wujuuhakum shatrahu ñu ngi gis yaa ngi xool rek di bittir si ñi ci kaw asamaan waaye danañ la tànnal xibla boo kontaan boo gërëm léegi wëlbati leen seen kanam bu ngeen di julli jublu Kaaba fu ngeen mën a nekk ci àdduna yi bu ngeen di julli na ngeen jublu ak Kaaba kon boo seetloo julli jaar na ci première étape benn changement am na ñaareelu changement bi mooy bu waxtu julli masaana jot ku nekk da ngay dee sa morom sa waay julli jot na sa waay julli jot sa waay booba noonu da amagul de ba saxaabi bu ñuy tudde Abdullah ibnu Zeydin al Ansari moo tudd guddi suñ borom wan ko waaju sol complète bu vert waaju yor jóolóoli mu ne ko jaay ma ko mu ne ko loo koy doye mu ne ko damaa bëgg ñu koy fëgg bu heure julli jotee kooku ne ko am na lu ko gën mu ne ko li ko gën lu mu doon mu ne ko allahu akbar allahu akbar ashhadu an laa ilaha illa ashhadu an laa ilaha illa allah ashhadu anna muhammadan rasulullah ashhadu anna muhammadan rasulullah hayya ala salah hayya ala salah hayya ala alfalah hayya ala alfalah allahu akbar laa ilaha illa allah ne ko loolu moo gën juróomi nee na daal di toog ak diir daal di koy waxaat benn allahu akbar ashhadu an laa ilaha illa allah ashhadu anna muhammadan rasulullah hayya ala salah hayya ala salah daal di xat xaamati salah ñu ne benn yoon la ko ñu ne ñaari yoon la ko wax hayya ala salah hayya ala falah allahu akbar laa ilaha illa allah bu njëkk bi mooy nodd bu ñaareel bi mooy liqaam Abdullah ibnu Zayd ne bëri ci nelaw yi ñëw wax ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mu ne ko géntu dëgg mi ngi noonu demal wax ko Bilaal ndax moo la gën a foor baat mu ànd ak Bilaal di ko sànni yéeg ci kaw jàkka ji keroog la nodd fee kon nodd du wax yu bu yàlla jox yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waaye ci ab saxaabi la ko suñ borom wan ñu géntu asalaatu xayrun mina nawmi li ko indi ci julli Bilaal bu noddee toog ab biir yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ñëwul day daal di wàcc ñëw ne yonent bi julli jot na Bilaal bi mu noddee toog ab biir ba fajar si jeg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ñëwul Bilaal wàcc ñu ne ko yonent bi day nelaw Bilaal daal di yéeg ci kaw ne asalaatu xayrun mina nawmi asalaatu xayrun mina nawmi Bilaal moo inventé loolu moo doon dugal ko ci noonu lu ko waral sallallahu alayhi wa sallam di ko yàlla nekk yabalee mu nekk al musharri'ul kabir saxaaba yi ñu ko booleel yëpp da ci am ñu def ay musharri'oon ñoom dañuy tëral sharia ànd ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo tax saxaaba yi dañuy morom sallallahu alayhi wa sallam neen ni ma yàlla tànne ne la ma tànnale jamono ni la ma tànnale ay saxaaba kon gis nga wax naa la ñaari étape yi nga xam ne julli jaar na ci ñetteelu étape bi mooy bi sallallahu alayhi wa sallam masaan di julli bi sallallahu alayhi wa sallam masaan di julli ku ñëw ci mbooloo mi da ngay laaj sa morom ñaata rakk la yonent bi julli benn wala ñaar wala ñett wala ngay benn wala ñaar wala ñett nga gaawal ko julli rakk yooyu daal di dab yonent bi noonu jaar nañ ci de ba saxaaba bu ñu tudd Seydina Muaaz ibnu Jabal moom moo ne su ma ñëwatee du ma laaj kenn damay ànd ci julli bi fu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam sëlmale rek ma àggal naka lañ sëlmal sallallahu alayhi wa sallam laaj ko li muy def mu doon mu ne ko dootuma laaj bu ma ñëwee fu ma la fekk damay ànd ak yow boo noppee ma àggal sallallahu alayhi wa sallam xat sanna lakum Muaaz fa hakaza fasnu Muaaz tëralal nga leen sunna roy leen ko loolu moo indi pratique bi ñuy def boo fekkee ilimaan di julli
foo ko fekk rek da ngay kàbbar bu sëlmalee nga daal di xam liñ la rawee woon nga daal di àggale sa julli gis ngeen détails yi ca àgg comme loolu dox ñu jóg imam bu dee barab sàngam ci la toog tënk la boo di jóg da ngaa war a jógale kàbbar wala war a jógaale kàbbar ak bu fekkee ne dañ laa raw imam raw la ba noppi ñodd la nga nekk imam nga war a àggaleel boole bi yooyu ñëpp xam ne ne biir yi leer la waaye comme loolu tax ñu li ñu bëgg jël bañ a jël temps bu yàgg waaye ala kulli haal wax nañ ne la koor def nañ jaar na ci ñetti changement ni julli jaaree ñetti changement wax nañ la ñetti changement yu julli jaar léegi koor yan ñetti étape la jaar sallallahu alayhi wa sallam bi ñu jógee Makka ñëw Madina booba ñetti fan par weer lañ daan woor fii kulli shahrin salaasata ayyaam ñetti fan par weer lañ daan woor koor tam xarit xam ngeen nit mu jëntal gi sallallahu alayhi wa sallam la tàmbali woor fukkeelu fan ci tam xarit dañ ko nee juif yi dañ koy woor ndax nee nañ ci la yàlla musaloon yonent yàlla Moussa ñun leen maa leen gën a yey ci Moussa ba déwénee danaa ci boole juróom-ñeenti fan yàlla dogal ca déwén sa fekk fi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waaye loolu ginnaaw bi la waaye nee naa la première étape bi julli jaar bi koor jaar mooy bi sallallahu alayhi wa sallam jógee Makka ñëw Madina weer wu ne ñetti fan lañ ci daan woor daal Alxuraan wàccee ne yaa ayyuha allazina amanu kutiba alaykumu siyaam kama kutiba ala allazina min qablikum la'allakum tattaquun sallallahu alayhi wa sallam ne kat kon seen faratay koor ñëw na kum neex woor ñetti fan yee kum neexul nga bàyyi ko ndegam farataal leen ci weeru lëmm ngeen du ko woor kama kutiba ala allazina min qablikum foofu wax yu bare bare na ko la'allakum tattaquun ayyaaman ma'duudaat fan yu limu rek xoolal weeru koor ñu tàmbalee rek léegi ñu ngi commencé naan fi ñu toll nii mat na une semaine ak matul une semaine ayyaaman ma'duudaat kon boo seetloo woor nañ ñetti fan ginnaaw bi weeru koor daal di tàmbali waaye bi aay ñu wàccee bi mu àggee ci wa alal lazina yutiquunahu fidyatu ta'aami masaakin ñi nga xam ne bu ñu wooree dañuy sonn lool duñu am kàttan mën nañoo bañ a woor te bis bu ne ñu leer miskin lu boobu ku amul kàttan wala nga jàpp ne daal di métti rek da ngay bañ a woor leel am miskin lu waaye xam nga ne loolu suñ borom ne nag fa man shahida minkum shahra falyasum weeru koor bu ñëwee bu mu fekk ngay dund na nga woor kon imposé nañu ku yàlla def àggoo ci mage lool ba attanoo koor imposé nañ la weeru koor bu mu accès nga woor bu dee kii tukki wala ki feebar bi dana wér bu wéree mu fay kii tukki tamit bu tukkee mën naa bañ a woor waaye bu weeru koor wi jàllee mu fay waaye mu des ki mage xam nga ne Seydina Anas ibn Malik Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo ko ñaanaloon moom téeméeri at mu gën a mage lool ba mënatu la woor waaye bu weeru koor wi di tàmbali day togg ndabal ñam loo xam ne yàpp mburu togg ndab lu rëy rëy woo fanweeri nit ñëpp lekk ci ba suur mu daal di tegg weeru koor noonu la ko daan def moom Seydina Anas kon wa alal lazina yutiquunahu fidyatun ta'aamu masaakiin boo ko seetloo koor jaar na ci ñaari étape ñetteelu étape bi mooy weeru koor metti woon na boo mosaana woor bu ngoon jotee man ngay lekk di naan di sëy ak sa sonn waaye fii nelaw boo xasee ba nelaw moom sañatoo lekk sañatoo naan sañatoo sëy ba heure dog jot ci suba Seydina Umar ibn Xattaab nelaw ba noppi sëy ak soxnaam tiit loolu nag ñu di ko jàmb seen yonent bi sallallahu alayhi wa sallam benn saxaabi bu ñuy wax Surmata moom tamit liggéey ci toolam ba sonn agsi jotuta ndog naka la ñëw julli geere tëdd nelaw te boo xasee nelaw rek xaraam na léegi nga lekkati wala nga naan Surmata fanaan yi xiif yenn waat xiif sallallahu alayhi wa sallam gis ko mu fatigué lool mu ne ko yow Surmata lu xew mu ne ko damaa yenn ci sama tool yenn doo liggéey dama accès dootuma lekk far nelaw te kon boo xasee nelaw dootoo lekk dootoo naan sallallahu alayhi wa sallam mu yërëm ko lool waaye comme yàlla moo koy jox ndigal suñ borom daal di wàccee alxuraan uhilla lakum laylata siyaami arrafasu ila nisaikum kunna libaasun lakum wa antum libaasun lahunna alima laahu annakum kuntum taxtaanuuna anfusakum fa taaba alaykum wa afa ankum
فالآن باشروهن وابتغوا ما كتب الله لكم وكلوا واشربوا حتى يتبين لكم الخيط الأبيض من الخيط الأسود من الفجر ثم أتموا الصيام إلى الليل. xool boobu tax fii suñu borom ne léegi julli weeru koor وحدنا عن القلب للقلب نعبده في السر والجهر في أمن وفي ستر وخان الله في القرآن كل ظن وبالصلاة على ذي الجود كالمطر أزكى صلاة منه إلهي علي على خير الورى مع صلاة طيب عجري الله أسأل بالمختار سيدنا كوني سعيدا بلا كد ولا كدر نادي راجيا كوني له أبدا وكمولي في الدارين زايسري نادي وهو غفر يسخرني بخيره كل ذي سر وذي عسر هو الكريم الذي أرجو كرامته حتى يكرمني من كان ذا صدر بكوني الواسع فطاب هنا منه الفتوحات والتوسيع بالأسر مسكت بالذكر والبيداء منصرفا عن جملة النبذة تهدي إلى درري أتلو الكتاب بتفسير وأعبده في دواما بلا سك ولا دجر تركت لله ما لم يرضني أبدا السر والجهل بالبيداء والصور تركت لله ما لم يرضني أبدا السر والجهل بالبيداء والصور علي معلمي القرآن دون علم والخلق نبر ونبر سرمدا بصري ملكني اليوم أسرارا تلازمني وتكفني زلة يا رب مقتني لجلب توسعة تنمو بتكرمة دنيا بلا عجب ولا بتر وجهني اليوم يا وهاب جملة تمام أرجو لديك وسلمني من النفر نقف فؤادك مع الأوصال من درني بالاستقامة دون المكر والغرر بكونك المعني برا بصير أدم لي الطغى والغنى والبسر زان دري صلى الإله بتسليم وبارك ما يعني بلا سبب من ساء على الخمر يعني جنابي بلا كد ولا سبب لكونه لي بالمختار مدري رافقت أصحابه بالقلب أخدمه إلى لقاء الذي لي كان في سفري فيكفيكهم الله فسيكفيكهم الله فزنا بإنجاز وحد الأكرم الكافي الواسع النافع المسدي عكافي ساق العطايا بلا كد ولا سبب لنا بخير كوكب جاء بتوكافي يقول لي كل يوم ما أفوز به في سرمد وهو رب ليس بالجافي كفاني الضر والأعداء دون عدن بلا سيوف وأرمام وأرجاف فزنا بوعد كريم جل عن ولد وعن سول وعن أهل وأخلاف يقيني الضر كون الله لي أبدا لي كان جل بإنجاء وإبلاغ يقيني الضر كون الله لي أبدا لي كان جل بإنجاء وإبلاغ كفاني الله بالمختار كل ذن وأهل بدر سعاد المصطفى الصافي هو الذي
ذوي سمع خساك للقصد ذا عبد وإرسام مع الذي كان في قلبي بتربية وهو العزيز سلام مانع النافي الله أدخلني في اسمه كرما حققت فيه مع الماهي بأحلام له حياتي وموتي وحده وله سري وجهري ويغنيني بآلامي له التجائي مع الماء بسيعته وأدري كوني البصرى لأسبابي هداني الله بالهادي وأشكره يا رب سلي بتسليم على الكافي والله يعصمك من الناس وخانع في خاهر جل مانع جميع الأذى والخير لليوم طائع وخانع حفيظ خاهر جل مانع جميع الأذى والخير لليوم طائع أجارني القهار من جملة العلام وخانتهم أرماؤهم والملامع لو جد كلي وهو ربي وحافظي به ينتبي عني البلاء والوقايا لو صرت عبدا والمغفى وسيلتي وأصحابه مسترعاني أولئك هو الله يحميني ويغني جميع ما ليختار في الدارين والله واسع يقيني الأذى فضلا ويعطيني المنى به تنتمي عني دواما خواتم عليم حكيم قد حماني بحكمة ويكفي جنابي سر ما هو واسع صلاة وتسليما من الله أبتغي لمن كان بطاعات عبدا يسارع محمد المنجي دواما خديمه مع الآل والأصحاب نعم المتابع كريم به أرجو من الله قسمة وعافية الدارين والله نافع من الله رب الناس أرجو سعادة وأن يقبل الأعمال والله رافع نجاتي وإنجاتي وأرجو استقامة أحاملها بداي والخلق خائع إلى الله بالقرآن والسنة التي هدتني صرفت الكل والخلق خاشع لو سرت بالقرآن عبدا خديما لو خدمتي سوخا له وهو سامع نبي هدى بحر لا نجح من علام من الجود ينفي الفقر والسيف خاكع إلى المصطفى خير البرايا محمد صلاة من الله الذي هو جامع سلام على الماحي مع الوسط والملاك من الواحد القهار من هو مانع وعيسى من كل سيطان مارد وجهت وجهي إلى رب الورى الوالي قولي له مع أعمالي وأحوالي وجهت وجهي إلى رب الورى الوالي قولي له مع أحوالي وأحوالي خذني وأهلي وخذ مالي وخذ ولدي عن الأذى كلنا في كل أهوالي فارقت يا ربي تدبيري بكونك لي خذ الأذى والكسر لي فوق آمالي ظلمت نفسي فتبت اليوم صادة من اغفر ومني تقبل كل أعمالي
إن خطيئات بدل هادتيك ردا حتى قتل عمر خيرات بإسجان ملكي النصر وجل عادتي أبدا عبادة الله واعصمني من إخجالي نبص جملة ما لم ترده أبدا لليوم كنت وانصرني بتحالي كبر رجوعي إلى توباي تقومة والتسلم اليوم بالتكوين لي حالي لسق جميع الذي أرجو إلى كل من وخذ مبيعي واصرفني عن إسكاني لهب بفضلك يا وهاب يا ملكي دنيا وأخرى نوالا كالأسكان صفيتني فلتخذني بالمنى كرما إلى بيوتي وإخواني وأطلالي يا من دون سهل صرف كل ذي عوج وكل آت بإدراء وإدلال يا من له الخير يقهر كل ذي عوج وكل آت بإدراء وإدلال تيبت نفسي فهب لي السكر في وطني مع السلامة واعصمني من أقتالي اسم قلوب الأعادي يا خدير معا بكسرتي وتربني كل مقتال ناديتك اليوم بالإيمان ذا يقين بكونك اليوم لي يا خير فعالي ناديتك اليوم بالإيمان ذا يقين بكونك اليوم لي يا خير فعالي ملكني اليوم تصريفا بلا سبب واذكر بيوعي وأقوالي وأفعالي اجرب جميع الذي لم ترده أبدا عني وجلي بلا كسب بإيصالي ربيتني برسول الله سيدنا فاليوم أسلم بي قلبي وأوصالي دعوت ملتمسا منك الصلاة على خير الولاء في المنام يا الله يا والي واذكروني أذكركم واذكروني ولا تكفروني فكري وقولي وأعمالي إلى الباري ذكرا وشكرا إقبالي وإدماري الحمد لله رب العالمين على فوزي بإتمام تسليم وكباري ذكري وشكري له ما عدت منسلبا من كل شيء يرى عيبا لكباري كلي له تائبا من كل مفسدة وهو اللطيف بأطفال وكبار رجوت منه تعالى يوم نيل منن بلا اقتصاد ولا كد وأقدار وجهت وجهي له والخلق منكسر عبدا له في اضطرابي ثم في داري ناديته وهو خطاب ومقتدر وأرتجي منه إلهاما بأقداري يا الله يا بر يا فتاه يا صمدي كني ولدت وزد حظي ومقداري اذكرني اليوم يا مغني بخارقة ومهمي عيبي وإسعادي وإنتاري صغري وكنزي وخط الدهر كونك لي كون المراد الذي أرجو بأسفاري فمن جودك ما أرجو هنا وغدا ودم أيدي معا يا خير غفار رافقتني في مسيري كنت لي خلفا في الأهل رد الذي يخلو بأسفاري فمن جميع الذي أبدي بلا سبب يا الله يا خير يا وهاب وقهار
فمن جميع الذي أبقي بلا سبب يا الله يا خير وهاب وقهار مددني اليوم يا من لا شريك له خير العطايا بإسرار وإجهار وجدني ذكرا ما نسيت به كوني غريبا